jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine moo di lislaam bi fi doon aw dundin jullit wuy si leen maa ngi woote ci diine salaamaaleykum wa rahmatulah kàddu Cheikh Ibrahim moo am naa si audio bi lay booleeg audio Cheikh Malick bi mooy sa laaj bi jëm ci lan mooy àtte ngóor jigéen te ni nga ko laajee sa noonu mooy laaj bi nga xam ne moo ci gën a jub ndaxte suñuy tuddee ngóor jigéen ci lislaam mooy liwaat mooy koo xam ne góor bu sekk li nga xam mooy góor bu sekk ak góor la mu waroon a sekk li nga xam mooy jigéen. rapport intime da di am ci li ñuy la nga xam ne moom la ñuy jàppee zina su fekkoon ne góor sekk nag ku jigéen boo xam ne du soxlam loolu képp comme da nga cee tabbi lay atte ba mooy bàkkaar la du génne nit ci islam moo xam benn yoon la ko def moo xam ñaari yoon la moo xam la ko def dundam bépp loolu bàkkaar la te bokk ci bàkkaar yu mag yi waaye nag nekkut kéefar lu dut nit ko daal di koy daganal comme ni nga xamee ne bépp bàkkaar ne di tabbi daganal ko mën na koo yóbbu ci la mooy kéefar gën ci sax kon koo xam ne julli da la ilaha illallah di def la julli ci def di julli di woor tabbi ci lenn lu koy génn islam mu daal di nekk ki nga xam ne mooy ab ni yàlla musal tabbi ci li nga xam ne mooy jëf yu mel nii kooku lay atteem ci islam mooy ne ab bàkkaar la ab faasiq milli la xataa su faatoo ci loolu sax day dugg rek ci li nga xam ne moom mooy ñu yàlla daal di xub ñu dewee ci bàkkaar yu mag su ko neexee mu dugal su ko neexee mu daal di koy jéggal ay dellu ci loolu lépp lu war ci jullit ñor koo defal ci faatoo kooku dañ koy defal lu dut ne ñi nga xam ne ñooy autorités yi ñooy njiit yi wala ñu respecté ñoom mën nañoo bañ daal di koy jullee ngir daal di xupp ña ci des ñu mel ni ñoom waaye su faatoo dañ koy julli dañ koy sang dañ koy suul fa ñuy suul jullit ñi dañ koy defal lépp lu ñuy defal jullit dañ koy ñaanalit yàlla sunu borom daal di koy yërëm su fekkee ne ki islaam la faatu beneen mbir bi am solo tamit mooy ne te nit ñi di ko jaawale te wañ ko bàyyi xel mooy nit kenn du ko wax ne ngóor jigéen la lu dut ne dañoo jaar fa ñu mën a jaar ni xam ne diw sangam daan njaaloo ñi nga xam ne islaam noonu la tëjee noonu la xuppee di accuser nit njaaloo te amoo ay preuve yi l'islam teg mooy ñeenti seede yu gis pëy di dugg ci pëy su fekkee ne noonu nit ki amut loolu daal di ci nit daal di koy wooyee ngóor jigéen kooku noonu l'islam wax ñu daal di koy caw juróom ñetti fukki ci yar 80 fooy la dafa xalf kon nit daal di am ay manière u jigéen defu ko ngóor jigéen gi l'islam di wax nit ki di fréquenter ay jigéen defu ko ngóor jigéen gi l'islam di wax bal nit ki sax di sol yori jigéen fekk ne góor la def ko ngóor jigéen gi l'islam di wax donte yooyu tamit am nay àtte yoo xam ne nekkul l'islam daganal waaye nekkul ngóor jigéen gi kon ki nga xam ne ngóor jigéen mooy koo xam ne am nañ preuve di dafa sikk ak góor moo xam kañuy def la wala ko koy def loolu mooy ngóor jigéen lan mooy àtteem bu xam dañ cee wute mooy nag àtte mooy xadd bi nañ ju àdd mooy lan mooy xadd bi àtte mooy faasiq la kàccoor la waaye du ab yéefar léegi lan mooy xadd bi nga li wala boog pen yi nga xam ne ñu leen sam daal di prévoir ci moom moom dañoo wute ci li nga xam ne mooy pen yi am nañu daal di joxoñ ne des koy taal waaye loolu dafa am lu ko dàq ci sunna loolu wérut ñoom ñuy xadiis Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu ba mu gisee ba mu jógee ba mu ñëwee fekk Ali daal di am ñu mu doon taal ci doon wax ne yàlla lañu ay ñoom ci kiifar lañu tàbbi mu ne su fi nekkoon ne du ko def ndax dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne kenn du mbugalee
ci safara loolu du borom safara kon loolu lislaam da ko dàq kon mbugal safara kenn du mbugalee lenn safara xatta sa fekkee mala la loolu dafa dàqu am ñu ne des koy jël daal di koy teg ci montagne daal di koy daane sànni koy xeer ñooñu tamit seeni wax da ngay gis ne du li ma ci gis mu tegee ci ab dalil boo xam ne dañ ko jëlee ci sunna gu wér yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul lu ñuy istimbaat ci aaya ba ñëw ca mu jëm sooratu Huud ba muy wax mbugal ga nga xam ne moom la mbugal qawmu Luut yàlla sunu borom foofu dafa tudd ne wa ja'alna aaliyaha saafilaha wa amtarna alayhim hijaara yàlla sunu borom dafay wax foofu ne dafa leen dafa jël li nga xam ne moom moo nekkoon ca kaw mu daal di koy wëlbati mu jëm ci suuf ba bari mu daal leen di mu taw ci ñoom ay xeer ñoom ñu daal di déggee am ñu déggee ci loolu ne kon de dañuy kon noonu la ñuy def képp koo xam ne da ngaa tàbbi ci li nga xam mooy li wax loolu itam la fekk ne ko seetal xam ne nekkul lu wér ndax ñooñu yàlla mbugul leen tax dañoo nekkoon ay góor jigéen da leen mbugal na dañoo weddi seen yonent da leen mu jël ndax dañoo nekkoon ay yéefar ñooñu topp ñoon seen yonent la yàlla tax mbugal leen mooy kéefar ga ñu nekkoon léegi nag li nga xam ne mooy bàkkaar ca des daal di cay topp nag yàlla tudd na ñoo xam ne mbugal na leen ci denk nekk yéefar tudd daale bàkkaar yi ci topp nag mooy di dem ci mbedd yi di agressé ak seen nit ñi wala di wàññi li nga xam ne moom mooy li nga xam ne mooy PG yi wala dem di ñi nga xam ne dañoo rey seen ab naaqa bu nga xam ne lañ ko rey loolu yëpp dafay dellu ci wedd gañ weddi seen yonent bàkkaar da cay topp kon loolu mbugg cee xiyaas nan la ñuy def loolu la chèque ne dafay wuteeg li nga xam ne mooy léegi moom ñeneen ñoo gis ne dañ koy rajum daal di koy xiyaas ci kenn mooy comme dafa zina dafa tabbi ci njaaloo daal di sangew tabbi ci adultère ñu dal ko ci xiyaas dañ koy raj foofu tamit da am muskila ndaxte li nga xam ne mooy liwaat ku seetantal mbir yi da xam ne da ngay gis ne beneen mbir la bu wuteeg li nga xam ne moom mooy jëmmi njaaloo donte njaaloo mi ngi ca waaye nag am na lu ca yokk lu wuteeg li nga xam mooy jëmmi rek nit njaaloo te sangewul kon su fekkee ne boobu da ngay ñëw ne kii da ngay rajm ka nga xam ne moom moo nekk ngóor jigéen fekk mës naa sangew wala bokk mës naa nekk ci buumu sëy suba ka nga xam ne moom mës na sangew noo koy def na da ngay xiyaas li nga xam ne mooy zina koo xam ne mës na sangew fekk nag naan déedéet kon ba nga gisee ne kon ka nga xam ne moo sangewut moom boolewuñu ko ka nga xam ne moo njaaloo te mës na sëy ci dañu gis dañuy yëg ne kon li nga xam ne mooy njaaloo ak liwaat am na farq bu ca am mu des leen mooy kon dañ koy rey kon dañuy reyee li nga xam ne moom mooy ab nit koo xam ne dañoo war a teg xadd ci moom muy lan muy sayf loolu dañ koy delloo ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne boo xam ne wute ci sanadu xadis bi waaye soo nañ gisee koo xam ne day def loolu ak kañ koy def nañ leen rey mu daal koy itlaq noonu nag ci lislaam ci xadd suñ ko bàyyee noonu kon nañ koy defee rek mooy defee ko ni nga xamee ne moom la yàlla sunu borom daal di moom la yonent salaam digle mooy wala boog nan lañ koy faral defaree mooy alqatl bi sayf ak keroog ñu gis ne leen lay wane ne am na neneen nuñ ko war a appliquer permis noonu waaye loolu mooy cosaan li te li ci gën a wér ci mbir gi ci nañuy reyee li ka nga xam ne moo def wala boog nañuy xadd bi ñuy teg ci njaalo mooy loolu mooy ci bunt ba la ci gën a wér mooy dañuy teg jaasi ci kawam léegi mu des lépp lu ñuy wax ci xadd moo tax li wane ni ñii li ñu def nii lu wuteeg lu mooy dellu question gànj bi ni mu wuteeg li islam daal digle ni mu ko soree lool ni mu ko soree lool ci anam gu bari mooy su fekkoon ne sax dañoo wax ne lii lañ war def koo xam ne dafa tabbi ci liwaat awwalan faaw mbir ma daal di am ay seede yu leer te la plupart ñi wax ngóor jigéen Sénégal nit ñu bare ay njort lay doon rek ñoo ko degoon ci charia nit du mën a dogu ne kii ngóor jigéen la ñaareel ba su fekkoon ne sax tamit loolu nit ki ngóor jigéen la te nii lañ ko war a def it ñu ko war a def mooy ñi nga xam ne ñooy njiit yi ñoo war a appliquer peine yi ñooñu suñ appliqué wul peine yi du dagan kenn muy iftiyaat muy ñëw di taxaw ak seeni wet su ko taxawee moom day dàbbi ci li nga xam ne mooy la yàlla suñu borom daal tere
ñetteel bi mooy lii di nabshul qubuur dañ ko lislaam daf ko tere mooy bàmmeel kenn du ko profané xatta bàmmeelu yéefar sax dee su ko waru ko rek profané waru na bàmmeel koo xam ne moom jullit la doon dafa daawee ci bàkkaar kon daal di koy sulli xatta su fekkoon ne dama ya xam la rek sax wala dox ci bàkk ci li xam ne moom mooy bàmmeelam rek ab bàkkaar la rawatina nag daal di koy sulli di ko di ko taal jàpp na ngay appliqué daray li nga xam ne mooy charia ñi ñu def nii barbari la ak ndof la ak reemande la ak kenn mun ko moo yoo ko loo ci bëgg a teg dañuy gis ne dafa ndaw jëm ci li ñu def nii te nag dafa am lu muy feeñal ci Sénégal fi ñu toll ci feebar Sénégal ci violence bi fi ñu fa tasaaroo ci nit ñi ñu nekkee mel ni ay mbaam afon maa ngi jégal ci kàddu gi mel ni ay mbala mel ni ay sauvage je permets moo ndax image yi dafa violent trop. lii nii mun na heurter mun na traumatiser ay génération pendant des années ndax lii musuma koo gis man ci kaw suuf c'est la première fois ma gis lii te suñu dëkk laa ne le pire mooy dañ koy askan ci islam le pire mooy su fekkoon dañuy askan ne su fekkoon subhanallah adim dañuy appliquer charia rek dina leer na ñu bari ñu nekkoon foofu di yuuxu allahu akbar ñooñu fekkoon ne dañuy appliquer charia rek l'islam teg na jaay seen kaw bu yàgg ci ay wax ndax dëkk boobu ñu nekk nañ fay dégg ñuy wax ñuy def di jëf loo xam ne moo féete kaw di wax suñu def hiérarchie li nga xam ne moom mooy bàkkaar doon damay bëgg des fois di bëgg def hiérarchie ci bàkkaar ndax mën naa xawoon droog yenn saa yi mel da ngay suufeel bàkkaar bële wala da ngay jàpp ne bële nekkut dara nekkut ci donte lu rëy la waaye soo doon xool mbir rek dina am ñu nekkoon foofu noonu yooxu fekkoon dañuy teg l'islam rek ci balance bi ñoom laal la kooku noonu ñu génne di ko taal moo leen gën ci anam yu bare ndax laal la kooku noonu ñu lay taal doon fekkoon ne tàbbi na ci lañ ko accusé mën na am nekkuloon ci shirk billahi subhanahu wa taala kon acte yu mel nii moom foo ko natt rek ci ak mbon ci ak barbari weesu na ko di dem mais nag Sénégal moom moo mel noonu seen immigration sélective yi gis nga lii yàgg nañ di dénoncé mooy Sénégal seen immigration sélective yi ñuy def c'est-à-dire dañuy jël ay mbir li day permettre en fait ñoom ñu mën a exister c'est-à-dire des fois nga gis ni di xeex mbonte nga foog ne kii mbonte lay xeex waaye mbonte googu dafa am lu mu bëgg a camoufler wax dara kese am lu mu bëgg nëbb moo tax mooy doxalee noonu gis saa lu permet d'exister léegi mi ngi gis ka wet ga lu pire loolu mu daal cay noppi wallahu almustaan mais j'espère que lii mu autorité duñ ko bàyyi mu jàll dañuy seen disposition ñi nekk fi yëpp képp kuñ ci ràññee xam la ak ñu ko jiite dañ leen a war a yar goo xam ne dina jox exemple ñëpp wallahu almustaan lii ni mu nar a yàq ci image yu Sénégal yaa yàq ci image yu moo tax man même conseil mbokk yi mooy lii moom nit fu mu ko romb nag ko bàyyi image yi moom amul dara lu jar daal di koy propagé man je regrette amèrement li ma ibbi image bi balaa di koy seetaan wallahu almustaan